salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw xëy na benn mbokk moo ma bàyyiloo xel li dafa am benn qaayida bu ma dugaloon jëlee ko ci benn cheikh te qaayida bi benn règle bu wër mooy sharia amul benn zikr bu ñu digle ci sharia boo xam ni ñëwul nekk ci jumla mufida buñ ko waxee mooy phrase boo xam ni dafa jub dañ koy jëriñoo mu nekk wax bu complet comme azkar yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw yonente bi digle ko yépp azkar yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle yépp ci jumla mufida lay doon ci phrase boo xam ni danga koy dégg am ci njëriñ am lu muy wax tey boo ne woon alpha kese mënuñu comprendre loo bëgg a wax ci alpha ndax alpha ñëw na wala alpha jóg na wala alpha taxaw na mathalan te boo ne woon alpha ñëw na loolu jumla mufiida la alpha ngi lekk ceeb loolu jumla mufiida la niki noonu azkaar yi ñëw ci sa dafa ñëw jumla mufiida subhanallah gis nga alhamdulillah sant ñeel na yàlla astaghfirullah maa ngi tuub ci yàlla loolu jumla mufiida la waaye imma azkaar yi nga xam ne day ñëw wax ci benn moo comme allah yàlla loo bëgg a wax ci yàlla azkaar yooyu loolu rotul amma xadis bi mu indi nag mu ne laa taqumu saa xata laa yuqaalu fi l ardi allah mu ne lii nga xamante ni moom mooy saa aduna du tukki lu dul du des ci kaw suuf kuy wax allah léegi na ñu ñëw ci xadis bi nañu xool riwaayaat yi nga xam ne ñëw na ci xadis bi waa ji indi xëy na dañ koo indi di wone ni qaayida bi règle bu cheikh bi teg du règle bu dëgër ñu indi xadis bi nga xam ne moom la anas génnee mu nekk ci muslim muy anas mu ne àdduna du tukki lu dul dina am ñuy wax ni allah maanaam lu tudd yàlla suufi yi dañ fay jëlee foofu istinbaat ne comme di zikk naan allah kese loolu sax na am kenn ci ñoom koo xam ni bëgg na dàq sama règle bii ma indi moo tax ñu indi xadis bi def na si audio mais audio bi du ma ko tasaare ndax du ma leen may loolu ala kulli xaal nañu xool xadis bi nekk ci muslim alqaadi Iyaad ak Nawawi nee nañ muslim ci boppam indi na beneen riwaaya boo xamante ni moom muslim mu ne xatta yuskar allah du am yowmal qiyaam du taxaw lu dul ni dinañu tudd yàlla am ci yeneen riwaaya yoo xamante ni ñëw na ci ibnu Hibbaan ak Ahmad ak alxaakim riwaaya boobu du mu ne xatta laa yuqaalu laa ilaha illa allah gis nga riwaaya boobu laa ilaha illa allah la indi te laa ilaha illa allah loolu jumla mufida la phrase bu jubla bu ñu mën a jëriñoo boo xam ni mën nañ ci déggee benn maana amul benn buur bu ñuy jaam ci dëkkudul yàlla comme ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy dajale riwaayaat yi comme riwaaya bi moom mooy tafsir riwaaya bële moo tax imaam at-Tibi ba muy char xadis bi mu ne loolu xadis bi tekkiwul ni maanaam ismul mufrad bi ngay wax naan comme allah bu dee tekkiwul lool de lu muy tekki moom mooy tudd yàlla yi nga xamante ni moom moo rot loolu lañ dem charxu Tibi ci xadis bi lu mel ni indi na ko fa xatta Nawawi ci boppam indi na loolu mu ne luñ ci namm mooy ñu jaamu yàlla Nawawi dama xool ko sharh muslim moo ñu yëkkati li nga xamante ni moom mooy tudd yàlla ak di jaamu yàlla àdduna du tukki du taxaw lu dina am ci ay nit yoo xam ne dinañu taxaw di wax allah beneen riwaayat mu ne laa ilaha illallah comme riwaaya laa ilaha illallah bi moom mooy tafsir riwaaya allah moo tax boo xoolee yenn muhaddisun dañuy indi ay xadis dañuy dajale xadis yi nga xam ne moom moo ñëw ci baab bi yëpp ci bunt bi yëpp moo tax xadis bu ñëwee ci benn bu da nga koy dajale day gis yenn riwaayaat yi ñoom ñooy firi yeneen riwaayaat yi comme gis nga riwaaya bu ñëw ne la laa ilaha illallah di riwaaya bu wër borom xam-xam yi saxal ko ñu ci bëri imaam Ahmad
alxaakim ibnu Xibbaan yaakaar naa Tirmidi Albani rahimahullah fekk leen ci loolu tasxiix xadis boobu comme ni ñuy def ak riwaaya boobu. waaye nañ ma wax ci sharia beneen bi ci sharia ban xadis moo ñëw yonent bi salaa sallam di digle ni nañuy tudd yàlla di tudd baatu allah allah xadis bi doo ci dégg digle amul digle doo ko ci dégg ci xadis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk ahlul xadis ñu ngi leen di ziyaar bu baax kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. waaw xam naa ne démb waxoon naa ne bu ñu yàlla maye ñu fanaan jàmm dinaa tontu Alpha mi ma daal di xëy dégg sëñ Gonde dugal fi benn audio Oustaz Khalifa Mboup ma déglu ko ba mu jeex waaye wax dëgg yàlla gis naa ne tontu bi shaafin kaafin donc lépp luñ ci waroon na wax Oustaz Khalifa wax na ko ba wax lu ko gën a rafet kon amul dara luñ ci mën a yokkati ci waxam ji. xanaa rek ñi def ci taaliq yaakaar naa moom mooy doon li nga xamante ne moom moo war waaye bu kilifa yu mel ni ñoom waxee moom tëj nañ malef bi. bon taaliq bi nga xamante ne moom lañ ci am ginnaaw biñ ko ndokkelee jaajëfal ko ci tontu bu rafet bi ak ci xam-xam bu leer bi wahabiste yi lii dafay gën a firndeel nit ñi képp ku jàppoon ne tawahuman wala nga jàpp ngay juum di xalaat ne wahabiste yi ci sunna lañ nekk wala ñi nax la ba nga gëm ni ñoom ci sunna lañ nekk masala bi war na laa leeral ne ku leen gën a sori sunna si yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf amul maanaam ci mbindeefu yàlla yi ku leen gën a sori sunna amul. xam nga yonentu bi alayhi salaatu wasalaam joxe woon na ci sifaatul xawaarij ne yaqra'uuna alqur'ana wala yujaawizu taraqihim wala xanaajirahum yaquluuna min qawli xayri lbariyati yuqaatiluna ahlal imaani wa yad'uuna badal awsan maanaam wax yi ñuy wax ak jàng yi ñuy jàng alquran du weesu seen purux yi du yegg ci seen xol yi yaquluna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim boobu masala bi ak yeneen masala yu dul ñoom daf koy dëggal. ku leen gën a sori sunna si yonent bi ku leen gën a bañ alquran amul saa yoo déggee ñu naan sunna wala alquran wallahi allazi la ilaha illa huwa ci seen làmmiñ bi la yem. la preuve mooy saa yu aaya alxuraan ñëwee wuute ak li nga xamante ne moom la seeni sëriñ gëm wala moom la leen seeni sëriñ jàngal wala moom la seeni sëriñ joxe comme fatwa aaya alxuraan laa la wax de waxuma la xadis bu wér aaya alxuraan danañu tegal aaya boobu ay shurut yoo xamante ne finalement yow da ngay laaj sax est-ce que lii waxu yàlla la wala waxu benn paala bu dëkk ci koñ bi. ndax shurut yi ñu koy tegal ak xawaayid yi ñu koy tegal ak nangam yi ñu koy tegal mel ni finalement ñoom ñoo war a wax yàlla ne ko booy wax nii nga war a waxee booy jëf nii nga war a jëfee booy digle nii nga war a diglee waaye bu leen aaya arrangé bu leen aaya alxuraan bi arrangé même bu fekkee lu doon wax ci mushrikuuna màkka yi la danañ ko jël teg ko ci seen kaw moromi jullit ne ñoom la yàlla di waxal lii képp ku am seetlu nga ko loolu ci wàllu alkitaab bi ñuy wax alxuraan ak sunna ci wàllu alxuraan bi ñuy wax ñëpp gis nañ alxuraan ni mu diglee bëril tudd yàlla ñëpp gis nañ alxuraan ni mu diglee tudd yàlla ci anam bu nekk allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ci xaal bu nekk yàlla tënk na lu nekk ba mu des tudd yàlla moom tënkul ko ci xaal bu nekk mën nga koo def ci anam bu nekk mën nga koo defee tuddal sa borom waxal nangam waaye wahabiste yi ci seen reewaande ak ci seen ñàkk bëgg alxuraan ñëw nañ tegal yàlla ay shurut ne ko boo waree tudd yàlla lim la digal nii boo ko waree exécuter faaw mu am charte sàngam faaw mu dëppoo ak jumla sàngam faaw mu dëppoo ak xaayida sàngam cheikh sàngam moo wax xaayida nangam cheikh nangam moo wax xaayida nangam lii maanaam boo koy jox définition bu gën a simple ci définition yi mooy foowee diine l'islam la tudd point à la ligne après nga jàll ci leneen maanaam foowee diine ak yàpp yàlla weesuwul lii yàlla wax ne def leen nangam wazkur isma rabbika tuddal sa turu borom
ngeen ñëw ne déedéet digle bi yàlla jox la boo ko waree exécuter faaw mu nekk jumla mufiida faaw mu nekk qaida sàngam faaw mu dëppoog luxa sàngam faaw mu dëppoog langue sàngam faaw mu dëppoog règle sàngam cheikh sàngam nee na règle sàngam imam sàngam nee na règle sàngam xaafis nangam nee na règle nangam léegi finalement xaafisu yàlla mawlaana yàlla sëriñ yàlla ak ustaaz yàlla moom li mu wax moom nan lañ koy defee subhanallah ngeen jéggal ma damay wax ci seen lisaanu xaal ñoom maanaam suñu borom bi ñu bind lim ñu digal wazkur isma rabbika tuddal sa turu borom tuddal sa turu borom tey jii bu ma ne la tuddal sama tur doo taxaw naan ma Cheikh Baye dem na nangam Cheikh Baye jàng na sàngam pour créer jumla mu fii de loo def lu tudd sama tur hors sujet nga def dama ne la tuddal sama tur Cheikh Baye ngay wax noppi Cheikh Baye Niass noppi Cheikh Baye Niass mooy sama tur bu ma nee la tuddal sama tur loo wax lu dul Cheikh Baye Niass point def nga hors sujet kon yàlla bu ne la tuddal sa turu borom loo def lu dul ne ko allahu wala yaa allahu def nga hors sujet loo def lu dul loolu def nga hors sujet li ngeen di yabaate bay bëgg a day ñëw naan qaida sàngam règle sàngam imam sàngam xaafis sàngam cheikhul islam diw wax na ci majmuul fatawa nangam yàlla reconnaître ko xamu ko yàlla bi muy wax loolu faalewul ibnu taymiya yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñëw fi saxaaba yi jàll fi taabiuuna yi jàll fi a'immatu yi jàll fi comme ni ngeen koy waxee a'immal arba imam malik abu hanifa imam shafi ahmad ibnu hanbal kan moo mës a wax li ibnu taymiya wax ne tudd yàlla faaw mu dëppoog qaida naxaw faaw mu nekk jumla mufiida faaw mu nekk jumla boo xamante ne yuhsinu sukuuta alay kan moo ko ñu ko wax du ngeen ko am ba ilaa yawmi diin seen sëriñ bi moom mooy mubtadi bi gën a rëy ci qurunul islam yi jàll yépp parce que moom moo mën a wax joo xamante ne awwaluuna ak aaxiruuna kenn musu koo wax moom mu ñëw wax ko yéen ngeen sax ci ba pare jàpp ci di ci takfiir seeni moroom jullit di leen ci tab deen seen sëriñ bi laay wax ibnu taymiya yéen a ma gën a dégg bu baax buñ jugee ci wàllu alquran ñi ñëw ci wàllu ahadisu nabawiya asharifa chaque jour nga dégg leen alquran ak sunna ku tënkuwul ci alquran ak sunna sa dund du neex jàppal ci li yàlla digle ak ci li yonent bi wax isa saxa alxadisu fa huwa mazhabi saa yu xadis wéree rek moom mooy sama mazhab léegi laqad saxa alxadisu bi qawli allah laa taqumu saa xatta laa yuqaalu fi l ardi allahu laqad saxa alxadisu xadis bi ñëw na ci muslim nee ngeen saxiix la ci seen qaayida yéen saxiix la ñun tamit gëm nañ ne saxiix la léegi ngeen teggi fa xadis bi sànni ko ne loolu moom duñ ko jëfee kon ana isa saxal xadisu fa huwa mazhabi ana wax ji ngeen di wax ne yéen xadis bi rek moom mooy seen dalil fépp fu xadis ñëwee yéen da ngeen koy jëfee lu mu mënti doon ba xadis ñëwee ci saxiixu muslim ne inna abi wa abaka fi naar ngeen ne àllambaram way juru yonentu mu ngi safara wal iyaazu billahi taala ba xadis ñëwee ci muslim ne Seydina Abu Talib wal iyaazu billah mu ngi safara ngeen ne àllambaram Seydina Abu Talib mu ngi safara wal iyaazu billah maanaam lu xadis ñëw ba xadis ñëwee ci Buxaari ne yonentu bi wal iyaazu billah bi ñuy tabax kaaba gi dafa kii yoon nangam kii ko ngeen ne àllambaram nun lañ koy waxee léegi tey xadis ñëw na ci muslim ne adduna du tukki yawmal qiyaam du taxaw fekk ci kaw suuf mu ngi am ñuy wax allahu ngeen ne àllambaram kenn du ko fi waxee kon yéen ndeke gëmu leen xadis yéen ñun ngeen di lëre ñun ngeen di jéem a nax mais bon alhamdulillah bi nga xamee ne at tamyizu indana bayna al fidda wal qabda mutayassir ñun dàll bu nit indi am nañ tànk bu tolloog moom wala tànk bu nit indi am nañ dàll bu tolloog moom dañ lay mesurer sa kii rek sa pointure defal la dàll bi nga sol dem fii géttul lëg la gudd nopp jaru fee jaay bu dee da ngeen na gëm xadis lépp lu yonentu bi wax alayhi salaatu wasalaam bu dëppoowee ak qaida yi wéral xadis rek da ngeen ko war a gëm da ngeen ko war a jëfee jamono majalis maa ngi leen ko doon wax ba ngeen ne ekkati baat di zikar wala dajaloo di zikar baaxul ma indil leen xadis bu nekk ci biir saxiixul buxaari sayidna abdullahi ibnu abbas mu ne jamono moom ak jamono yonentu bi nim daan xamee ne julli farata jeex na sëlmal nañ mooy dafay dégg saxaaba yi ekkati seen baat di zikar ma laaj leen ne leen lu tax jumaawu ahlu sunna yi du ngeen di def loolu ngeen topp di taawil naan waaw ibnu abbas jubluwu ci loolu nangam am na ñoo xam ne jour boobu xaw tuut ñi saaga buxaari xaw tuut ñi saaga ibnu abbas parce que xadis bi nu mu leen naqadee ci seen xol ndax wuutee na ak li ñu gëm loolu nag moo ñu utale ñun ak xawaarij yi gis nga ñun ahlu sunnati wal jamaa maanaam ñun mutasawifa yi laa ci jublu ñun lépp lu yonentu wax bu wéree ci qaida yi mu war a wéree maanaam
qaida yooyu mooy saxal maxbaru wa baral muxbiru ci jumla bu wéree ci qaida yooyu ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko amuñ ci sikk wuute wut ak xel mu rafet wuute wut ak mbañ a brus wuute wut ak aaya alxuraan wuute wut ak yeneen jàngale yonentu bi ñun dañ koy gëm dañ koy jëfee waaye yéen nag moom malheureusement yéen ibaadu yi ak yéen salafiste yi yonentu bu waxee dara mu wér ni alquran wala mu nekk ci biir alquran sax aaya alquran sax yéen bu wuutee ak seen bëgg-bëgg da ngeen di sol dal crampo feer ngeen di sol kaj ji ko ba mbëkk miir bi parce que wuutee na ak lu cheikhul islam ibnu taymiya alxaafizul allaama wax wala wuute na ak li cheikh al allaama xaafis ibn Baaz wax wala wuute na li cheikhul albani wax ñooñu ñooy seen yàlla am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah yàlla dafay wax ibnu taymiya wax ngeen bàyyi fa wax yàlla topp waxu ibnu taymiya yàlla nee na wazkur isma rabbika qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun waxal yàlla tuddal yàlla yàlla nee na waxal allahu ngeen dem ne ibnu taymiya nee na allahu duwul zikar allahu amul njëriñ allahu amul faida ci iman allahu amul nangam ibnu taymiya moo ko wax parce que moom mooy seen yàlla waxoon naa leen ko chaque jour maa ngi doon dig nit ñi ne dinaa def silsila ci wane wahabiste na leen ibnu taymiya gënalee yonentu bi ak gënalee yàlla parce que waxoon ngeen ne déjà huwa fi rutbati nabiyina fa alam hakaza axbara nabiyu tihaami boobu waxoon ngeen ko c'était déjà classé léegi li ñuy jublu mooy wan doomi aadama yi ne yéen ibnu taymiya moo leen gënal yàlla parce que waxu ibnu taymiya dina wuuteeg waxu yàlla zahiran nga xam ne lii qat'iyyu dilaala la ngeen kajji waxu yàlla bi jël waxu ibnu taymiya def ko mooy seen qudwa danañ ci ñëw waxu yonentu bi moom yéen déjà signifié wul dara pour yéen parce que yéen majmuul fatawa moo leen gënal saxiixul buxaari silsilatul ahadisu daifa ak silsilatu saxiixa moo leen gënal saxiixu muslim irwaul xalili ak xawma ijtimaau juyushil islam yi ñoo leen gënal musnad ahmad bu ngeen ma weddee rek nañ ubbi malaf bi dinaa leen indil ay mbir yu nekk ci buxaari wuuteeg lu nekk ci majmuul fatawa ngi yéen ci seen mazhab bi tey li nekk ci majmuul fatawa ngeen di jëfee bàyyi fa li nekk ci buxaari dinaa leen indil ay mbir yu nekk ci muslim wuuteeg li nekk ci silsila daifa ak saxiixa yéen li nekk ci silsila daifa ak saxiixa ngeen di jëfee bàyyi li nekk ci saxiixu muslim ku ci ñeme ci yéen rek na ekkati loxoom ñu ubbi malaf bi maag moom dana daw waqet ak ay dàllam bon yàlla nag waxoon nañu ci alquran wa ida zukira allahu wahdahu shma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira wa ida zukira allazina min dunihi ida hum yastabshirun maanaam buñ tuddee yàlla wahdahu yàlla moom kenn kott allahu képp koo dégg mu ne allahu xam nga ni kooku duur mushrik allahu tudd yàlla kennal ko wala mu ne laa ilaha illa allahu kooku duur bokkaalekatu yàlla yàlla nag wa ida zukira allahu wahdahu shma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira allazina la yuminuna bil axirati nag ci jamono ji ñu nekk mooy xawaariju jamono ji mooy ibaadu yeeg wahabiste yi nga xamante ne ni àllaaxira bi dañ koy wax ci seen làmmiñ mais gëmuñu ko yàlla ji ab benn paa lañ ko jàppee bu toog ci kaw asamaan di wàcc bu guddi jotee am benn sikkim bu gudd day dugal tànkam ci jahannama dafa am loxo boo xamante ne daf koy teg ci diggante mbaggu yonentu bi dafa am ay bët yoo xamante ne nii boo defee lu ko neex mu reetaan boo defee lu ko naqadi mu mer malaayka yi dañ koy yenu dafa oyof dafa diis bisi aljuma dañ koy wàccee ci kaw suuf xaw ma fan ak fan gaa yi ñëw di ko nuyu yàlla jooju noonu waxaabis yi am xam nga ni ku ko gëmoo yàlla yow gëmoo al waahidul ahadul fardul samadu gëmoo ko. alors wa ida zukira allahu wahdahu shma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axirati foofu lañ toll tey nga xamante ne ni ñun dañuy wax allahu ngeen taxaw naa ñu bidaala boroom xam-xamu naxwu yi kan moo jox boroom xam-xamu naxwu yi sabaaxiye ñu dugg ci affaire tudd yàlla dama leen di bañ a tontu ci wàllu xam-xam parce que kilifa yi wax nañ ñoom oustaz Khalifa ñoom sëñ Malick Mbaye boole wax nañ man damay jëflante yéen ci langue bi ngeen di waxee mais bu doon dañuy ubbi majmuul fatawa ubbi yeneen téere yi dinaa leen indil tanaaqudaat yi nga xamante ni ibnu taymiya moom ci boppam def na ko parce que ci juz'u 10 ci majmuul fatawa ci la waxee ne allahu dee su ko wax parce que ismul mufrad la muzharan aw mudmaran xawma lan ak lan bidaa la ci juz'u 22 ci volume 22 ci majmuul fatawa mu ne man ankara an yuqaalal yaa allahu yaa rahmaanu fa innahu yustatab fa in taaboo illaa qutil
képp ku weddi ne dañoo war a wax yaa allahu yaa rahmaanu nañ la tuubloo boo tuubul ñu dagg sa baat te yaa allahu mooy allahu rek parce que yaa un nidaa bi mën nañ koo xasaf. Ibnu Taymiya moom ci boppam ci tanaqudaatam yi indi na waxu boroom xam-xamu naxw yi ci basmala mu ne bismillah jumla tàmm la ba pare ci page bi ci topp mu ne waaye taqdir bi mooy qiraati bismillah wala aqra'u bismillah. bu dee jumla tàmm la jumla tàmm lu tax muy soxla taqdir léegi supposons que ne bismillahi jumla tàmm la ba pare ñu koy taqdiral xam nga loolu moom kenn mësu koo dégg loolu ci Ibnu Taymiya jumla tàmm bu soxla taqdir léegi kon ñun tamit allahu bii nañu wax ne allahu bi dañ koy taqdir rabbuna allahu rabbuna wala allahu ahad mubtada ak xabar léegi ñi xasaf xabar bi ne allahu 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 lu mën a nekk la wala ñi ne xasbuna allahu xasbuna wa qaalu xasbuna allahu sayutina allahu min fadli mu ngi ci alquran jumla tàmma la dañoo xasaf li ñuy xasaf rek comme ni ko Ibnu Taymiya waxee ci basmala ci langage Ibnu Taymiya laa lay tonte duggaguma ci wax ak yéen ci sama langage man alors kon tudd yàlla ci mboolem alfaaz yi ci mboolem ismu yi ci mboolem tëggin yi lu sharia yoonal la gis nga wahabiste yi dañoo am problème ak yàlla dañoo am problème ak tudd yàlla parce que seeni maam yu njëkk ya muy banu umayyata ak tulaqaawul fatxi ñooñu nga xamante ne ñoo daan jaamu hubal ak laata ak manaata dafa bokk ci li leen gën a métti lu yonentu bi wax mooy samp kenn ak yàlla ki qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad léegi sifa yu rafet yooyu yonentu bi jox yàlla nga xam ne wal iyaazu billah bu yàlla waroon a am carte d'identité qul huwa allahu mooy doon carte d'identité léegi ñoom dañ ne naka la ñuy def ba sifaat yooyu noonu ñi mellale ko ak sifaatu laat ak hubal ñi daal di dem jëli ay ahadisu tajsim ak tashbih yàlla dafa am tànk yàlla dafa am wet yàlla dafa am ndigg yaa xasrata ala ma faratu fi jambillahi ñi ne wetu yàlla ñu ne yàlla dafay toog ci arash bi fees ko ba place ñeenti baaraam lay bàyyi fu muy xajal yonent bi yàlla dafay nangam yàlla dafa nangam yàlla dafa nangam ba am kenn ci ñoom kuy wax ne lépp yàlla boo ko bëggee xam laaj ma ko ma wax la ko lu dul awra wal iyaazu billah am na ci seen téere yi loolu pour mellal ko ak seen xërëm ya yonent bi daane woon bi si fatu Makka la parce que qul huwa allahu ahad moom dafay dagg seen xol yi allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad laysa kamislihi shay dafay dagg seen xol yi donc il faut ñu mellale ko ak laata ak uzza ak hubal waxoon yàgg naa leen di leen fi wax ne billahi wallahi tallahi bu taxutoon nag sellal tawxid mën naa am dessinateur bu mën a dessiner ma ubbi téere wahabiste yi di ko mellalal seen yàlla ji mu di ko dessiner bu paree ngeen am yàlla yu wahabiste yi li ñuy wax ci moom rek ay riwaayaat lay jàng di wax na nangam di wax na nangam am na sax kenn ci ñoom ku bind isbaatul haddi lillah maanaam téere la bind tuddee ko ne dafay saxal ne yàlla am na kem maanaam yàlla am na fu mu yem am na largeur am na longueur isbaatul haddi xam nga lii lu doy waar la léegi ci turam yi itam ci turu yàlla yi tur bi leen ci gën a métti mooy allahu moom kenn kott ñi ne nag nañ xool naka la ñuy def ba tur boobu noonu kenn dootu ko waxati ci kaw suuf xam nga bismika allahumma bi biñ takkoon ci biir kaaba gi yaakaar naa ba max yi di lekk moom rek lañ lekkutoon ala kulli xaal loolu beneen kii la mais yàlla wax nañu ci alquran walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha tur yu rafet yi yàlla la ñeel bu ngeen koy woo na ngeen ko woo ci tur yooyu wala na ngeen ko wooyee tur yooyu léegi tey jii bu ma ñëwee ne allahu ci asmaul husna la bokk la moom mooy seen njëlbeen ñu ne ma li nga wax ni tuddut zikar doo ci am yool bidaa la yonent bi santaane wu ko mais alquran moo ko santaane cheikh bi alquran moo ne walillahi al asmaul husna te allahu moom mooy bopp bi bu ma ñëwee ne al latif bu ma ñëwee ne like al musawwiru wala ma ñëw ne al baari'u wala ma ñëw ne al xaaliqu wala ma ñëw ne arrahman nga ne ma non cheikh bi lii qaida bi xaafis diw teg nee na tudd yàlla faaw mu niru nangam faaw mu ni mais yaa axi yow ak xaafis diw ci pot parce que yàlla moo ne naa wax asmaul husna yi ñun yii lañ ci xam
te mu ngi ci alxuraan nga taxaw naan ma xaafis diw ça va pas dans la tête bul ma taxaw wax. kon gis ngeen ne tur yàlla yooyu di leen déranger moo tax ñiy fent seeni xaayida caaxaan yi taxaw naan il faut mu nekk jumla tàmma il faut mu nekk yossinu sukuutu alayhi il faut asmaul husna yi wax ma ban moo ci nekk jumla tàmma ban moo ci nekk jumla tàmma allahu arrahmanu arrahimu almaliku alquddus assalaamu nangam ban moo ci nekk jumla tàmma lépp mufrat la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale di lee que yéen am ngeen seen asmaul husna yi bopp yu ibnu usaymin fent ak yu albani fent loolu beneen kii la beneen waadi la dinañ ci mës a ñëw. alquran ci boppam alquran démb wax naa ko fi alif laam miim yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo ko waxee am nga fanweeru yool te alif laam miim ba léegi yéen wahabis yi xamu leen li muy firi di lee que ñun am na lu ñu ci yàlla xamal waaye ba léegi yéen wahabis yi xamu leen li muy firi allah alam bi muraadihi bi zalika ngeen koy firi alif laam miim te pourtant am nga fanweeru yool ndax jumla tàmba la ndax xaw ma lan jumla mufiida la. alors xam naa ne bëgguma ubbi yeneen paragraphe ndax bu ma ci duggee rek wax ji mën naa gudd trop xaaral ma indi istishhaadan benn xadis rek boo xamante ne ni mu ngi ci al mustadrak bu imaamul xaakim ci volume 1 ci page 523 ci xadis numéro 1363 1363 xadis bi bëgg naa wahabist yi wax ma li muy firi ak naka lañ koy déggee ñoom. imaamul xaakim ginnaaw bi mu indee sanad bi xadisu abi zarin al-Ghifari radiyallahu anhu mu ne kaana rajulun yatuufu bil bayti wa huwa yaqulu fi du'aa'ihi awwaahu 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 ci beneen riwaaya awhi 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 yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innahu la awwaahun xam nga awhi awhi wala awwaahu awwaahu moom wax dëgg yàlla mënoo maa wax ne jumla mufiida la mënoo maa wax ne jumla tàmm la comme ni ko Ibnu Taymiya waxee ne zikar faaw mu nekk jumla tàmm la faaw mu nekk faw xaw ma nangam ak nangam ak nangam. imaamul xaakim ne Abu Zarin al-Ghifari gis na benn waay buy wër kaawa gi di tawaaf di wax ci biir ñaanam awwaahu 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 yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ko ne ko bidaa nga ngay def nii li ngay wax nii yàlla shariaalu ko yàlla diglewu ko yaa axi yonent bi daf ne innahu la awwaahun comme ni yàlla wax ci alquran inna ibrahima la awwaahun halim yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël tampon boobu tamponeel ko waajooju Abu Zarin mu ne ginnaaw loolu bi waa ji gaañoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam guddi moom moo dem ci bàmmeeli waa ji biñ koy suul teewee janaïsa bi. kon ngeen xam ne bu fekkoon yéen respecté ngeen ahadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu yonent bi wax rek da ngeen di wax ne sami'na wa ata'na wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man ya'si allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin maanaam yàlla ak yonent bi décrété nañ tudd yàlla nee na wazkur isma rabbika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àllaaxira du taxaw fekk ñi ngi wax allahu kon maa yanbaghi lakum an takuna lakumul xiyaratu min amrikum loolu warul jaaduwul maanaam du moment que ngeen taxaw di tànn naan yàlla nii la waxee wala yonent bi nii la waroon na waxee wala jumla bi nii lañ ko war a tëggee yéen a ngi tànn leneen lu wuuteeg li yàlla ak yonent bi tànn te ñun li ñu alxuraan waxoon mooy fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman kon yàlla ak yonentam àtte nañ ñu ñun li yàlla ak yonentam àtte gërëm nañ mooy tudd yàlla ci anam bu nekk ak ci tur bu mënti doon walillahi al asmaul husna fad'uhu biha waaye nag yéen ñi nga xamante ne da ngeen di ilhaad ci turu yàlla yi wazaru lazina yulhiduna fi asmaihi ñun mënuñ lu dul rek gestu leen xaqandiku tëf li jàll parce que vraiment dañuy xam ne lastum hunaakum fi may mujjee mooy tudd yàlla salafiste yi wax naa leen dañ ci am problème waaye pour gën leen a dëggalal problème biñ ci am xam nga tey nee nañ allahu mooy bidaa léegi lan lañ wax ne moom la ñuy wax laa ilaha illallah buñ paree ci loolu laa ilaha illallah bi ci boppam la ñuy wax ne bidaa la parce que man foree naa ko ci seen téere yi waaye danañ fa yegg ñu ngi leen di xaar bis bu ngeen ubbee malaf boobu dañ leen wax ci seen téere yi lañ ca wax ba pare jàngal leen ci darsu bu ngeen xamutoon waaye laaj leen salafiste yi ngir yàlla laa ilaha illallah bi ñu wax ne ñoom moom lañ d'accord tey pour ñu wax ko
est-ce que ñoom ñu ngi koy wax est-ce que ñoom ñu ngi koy wax li benn waay laajoon benn ustaaz salafiste la woon taxaw ci kaw minbar bi ñu lay waaraate yoo yaay wax ba géex naan waaw zikar yi tijaan yi di def di dajaloo di zikar bidaa la waaw yonent bi diglewul loolu xawma lan ak lan salaatu yi ñuy jàng muy salaatul fatihi bidaa la. benn waay bu am xel mu ngi ci biir mbooloo bi daal di ekkati loxo ne ko yaa ustaaz li nga wax yëpp wax dëgg yàlla macha allah am na solo trop te jëriñu nañ ci itam léegi liñ lay laaj mooy bu fekkee salaatul fatihi bidaa la ban mooy sunna mu ne ko salaatul ibrahimiya mu ne ko lu tax duma lay gis nga koy def te lu tax jàngaloo ñu pour ñu koy def ñun tamit waa ji wedem parce que bu fekkee sax na ne yàlla digle na pour ñu def ko yonent bi digle na pour ñu def ko ay yiñ koy defee ñëw na anam yañ koy defee ñëw na ba pare yow nga taxaw ni kii ni muy defee baaxul léegi yow taxawal nga def bu baax bi maanaam waa Malaisie dañu wax ci seen proverbe bu ñu ne képp ku la ne tabaxal kër ci kaw jaww ji képp ku la wax ne tabaxal kër ci kaw jaww ji nee ko na la génneel fondement bi yow nga tabax maanaam bu la mënee génneel fondement bi ci kaw jaww ji yow di nga mën a tabax bu fekkee mënut ko warulaa taklif moom lu mu mënut képp ku ne weer bi ni mu taxawee dafa dëng nay jël échelle yéeg defar ko léegi yéen nee ngeen allahu bi ñuy wax bidaa la laaj nañ leen ban mooy sunna ngeen ne laa ilaaha illallaah léegi lu tax duñ leen di gis ngeen koy def billaahi wallaahi tallaahi dajaloo leen ngeen def ko ñun dinañoo jàppale leen bu fekkee wér na ne sunna la te dangu ngeen ko dajaloo leen ngeen def ko suba man wax leen ma adresse bi rek dinaa ñëw jàppale leen ñu def parce que ñun amuñ ci problème waaye aaye ñu bii ba pare bañ a def bële loolu nag ñun moom lañ du nangu parce que yàlla daf nañu uzkurullaha tudd leen yàlla te ñun faaw ñu imtisaal ci awaamirullahi bu fekkee nag yéen da ngeen na nekk ay da ngeen na tayal ba mënu leen imtisaal awaamirullahi bàyyi leen ñu ko mën ñi def ko aussi simple que bonjour. xam naa wax ji mu ngi bëgg a gudd te comme ni ma ko waxee woon sànq kilifa yi wax nañ fi lu ëpp solo in uridu illa lislaaha mastataatu lii yëpp ay réchauffement la ci échauffement laa nekk nii ba léegi damaa nekkoon ci vacances bu gudd depuis 7 mois xaw ma wahabi si nekk di yaataayu mbee di tàllal seen tànk nu mu leen neexee waaye incha allah léegi tey ñu ñëwaat dem nañ ci Mawlana Chérif Ibrahim Salih radiyallahu anhu jël nañ lañ war a jël yu bees tàq mooy génn incha allahu taala in uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh